magaay baay moo bind lawil mahfuus Sidi Barhama kilu mankan lu bari bokkoon baram na si mas niki nanga may landal moo di Barhama kilu mankan guru bari bokkoon baram na si mas de yoonu niki nu ceberlo Sidi Barhama kilu mankan guru bari bokkoon baram du seen maas te yoonu nit ki du ca berloo Sidi Barhama wi ceg wi gi yëpp bëgg daal la baram du seen maas posil leen ko dalay na soon Sidi Barhama yàlla ba muy amal alam bi xalimam gaay baay moo bind lawil mahfuus Sidi Barhama baraaya bi sangoo palman bi indi ngërëmaan ku la rini lam ci waylu Sidi Barhama jërëjëf wallaay jëfati salaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu jamaa bi di leen dokkeel di amati mbégte boo xam ne ci xol bi dootul jeex le temps du jeex mooy ki di jeex moo ci nekk te ku dul jeex ba faw mooy yàlla ak ab yonentam ñoo ñaar na ñoo xam ne ca asal ba léegi kii mooy ki bind kii mooy ki bind point kii mooy ki bind kii mooy ki bind yàlla benn binaafar rek la bind ci binaafar boobu nag la bindee képp ku bindati te loolu neex naa wane bu dee polisaar yi am sax na aadama rek la yàlla bind mu nekk nit ci aadama la yàlla génne Hawa Adama awa ànd sëy xam ne yëpp ne dara mbindaafoo kon benn mbindaaf dong leen a bind te Adama dañu wax mooy Abou Basar nawul ne leen ko ndax Basar mooy mbindaafoo rek seen baay mooy Adama waaye ci mbindam Cheikh Ibrahim buñ ca demee dañuy gis ne am na Adama Abou Basar mi nga xam Adama Ashbah kon tuddee ko Adama Ashbah waaye aussi am na Adama Arwa am na it Adama Akhirati Adama Arwa nag moo njëkk Adama Ashbah te Adama Ashbah mooy Adama mi xam kon Adama Arwa kan la Adama Arwa boobu ni Adama Ashbah bi juree Hawa wala noo gisee moom benn xawa ci moom. yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum. yéen nit ñi ragal leen seen borom. ban borom bis borom bi nga xam ne xalaqa min nafsin waahida wa xalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhaa rijaalan kasiiran wa nisaa. ay bi sax dañuy tëgg sëy nag. yéen nit ñi ragal leen seen borom borom bi nga xam ne yéen ñëpp mën a bind ci benn bakkan. bakkan boobu nag yàlla bind encore sama jabaram jana ñu ànd ñoom ay góor yu bëri génn ay jigéen yu bëri génn donc loolu sax moom leeral na ko parce que mooy aadama mu gën a waaw ñoom ñu ànd sëy ay góor yi ki jigéen rek am fi góor ñaa ngi nii jigéen ñaa nga ne loolu moom bi ay moom nëbbu tuut sax baa ngi nëbbu tuut waaye ca baati bi nag dana nëbbu tuuti doon na dara feeñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla bind rek ci moom la la bindee. sadaqta. te yonent yi mooy tamit bi ko bindee ba pare kenn lañ bindee ci moom. soo ko wéetee bàyyi des neen. al wilaayatu tafajjarat. bani nubuwati saafiya. la amri hada shay wa aynu wilayati tafajjara min bahri nubuwati
suñ jëlee maanaa bi tamit loolu lay firi wilaya ay ni wilaya mooy Seex Tijaan صدقت حقا te borom wilaya mooy Seex Tijaan te wilaya mu ngi jógee ci biir nubuutu loolu mi da mbaay al wilaya tafajarat ظهر النبس min baxru saafiya nuboo gis na googu nag dafa jógee mooy wilaya te te nuboo ne ngay góoral wilaya da ngay jigéen ci arfi wilaya ñoo te bi àndee sëy ci xaqiqa jur ay góor yu bëri ay jigéen yu bëri حقا صدقت yéen tim ay góor lañ bu leen def ay jigéen loo ci man yéen الله أكبر ay góor lañ bu leen def ay jigéen te loolu boo xoolee kenn ku ci nekk ci ñun fenn ci yow góor a jigéen ci yow te loo xam ne tubaab bi sax tubaab bi yaa ngi tooy sax gis nañu ko ko gis rek góor ak jigéen la boole dafa tuxu ni rek mu ne ko mu tuxu de mu ne ko jigéen daal toog jaay yi dégg dégg ndax ñu waa islam dañuy def daal ci loolu te ñëwal jël bay ma tax ne góor ni koo gis góor la jigéen حقا صدقت jigéen ko gis góor la jigéen te xam ngeen ne góor moo yor mëdët bi moo ngi tëbb ndaw si doo yemale jigéen moo tax góor bi isma santi waa jigéen mooy martaba barka baay حقا صدقت góor dafa yan dara حقا góor baati ngay feeñalee moo tax ata mu nekk ismu santi moo tax ismu santi baati la martaba la mooy zahir loolu moo tax ruu ci biir yaram ismu santi la waaye martaba ruu nag mooy yaram lépp lu ruu war a def rek yaram na koy defal mu nekk ismu santi حقا صدقت kon ngay gis ne kon nekk góor mooy ismu santi mooy tamit lu góor du feeñ góor du feeñ te lii ay góor lañ loolu mooy lan bu ñu nee góor du feeñ te lii ay góor lañ loolu la laa bëgg a man am bi si yaram bi am boobu mooy góor waaye góor bi jigéen la jigéen rek moo feeñ حقا صدقت te ñu ne buñ deexee fële ni suuf mooy bàmmeel ko suuf si bàmmeel boo kan la barka baay bàmmeel li daa foo di kan la kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass ndax ruu bu deexee ak yaram bu dee yëpp ci képp ruuxu yaram kan la moo tax bàmmeel boobu nag la may bu dekkaati nag lépp dana leer li bàyyi di wax gars yi du ko inkaar ci ay wéyu bàyyi naan ñu ne dafa sunna ñu ñoo xam ne sunna pays bi bàyyi di waxee tooy la ci ñoom ñu koy yëddi ñun sama lópp la tooy loo ko ñun sama toog ak saxaaba yi ne leen saxaaba yi ne leen fekk gënu leen seen ndey ak seen baay ak seen bopp ak lépp la nga am rek dañu am ngëm yàlla ndax bàyyi wax lu mel nii bàyyi boo ko daf koo jëf moom ñun sax daf koo wax bàyyi daf koo jëf bàyyi moom dafa ñëw fekk ñu nekk ay bërëb te ñu war a nekk ay or bàyyi jàpp laa ilaha illa course bi nga def faa jàll ba jax xaqaay bi yëpp tax nga leen ko sa bopp xam nga wax sa xam lii ci bàyyi di xamal ne lii kon xam nga ne bàyyi moo gën sa day moo gën sa bàyyi moo gën sa bopp حقا صدقت حقا صدقت jël sa ma koy wax yéen dama def ko woon bàyyi di ko jëf luy sa baay ci yow luy sa yaay ci yow luy yow ci yow الله أكبر te ala boo mën a amati rek ala boo demee parce que lépp ànd bàyyi صدقت ndax xilaaf bu ñëwutoon da du wàcc xilaaf bu ñëwutoon da du wàcc gis nga ay xaqaax yi gars yi wét nii subhanallah ay ba xamutoon jàpp xam xaqaax ba amutoon nit la am حقا صدقت te xaqiqa xamul li fi xaqiqa mooy li ñuy nëbb waaye nag da nga maa ngi xam lan la mooy li ñuy feeñal te li ñuy nëbb moo leen di feeñal ma jox la benn exemple rek takk nga soxna da ngay labati
saa baa ngo de ngay labat di ba gis koo bëgg nga am loo ko loo laaj ay parents ñu laaj la ko nga joxe ko ñu jël sëy ba dugal ci biir néeg bi ak moom ci néeg ko pare nañ da nga tëj buntu boobu fekk la ngeen woon ci biir néeg bi may xaq wante moom bu ñoree maa ngi fa gën moo tax képp ku wéy ne maa ne fa sax bu yëngu rek bu ñoree ay nag bu yëg tamit parce que nag bu ngay sànni ci kaw di sànni nii da ngay xam rek da sa weer mu wàcc loolu moo tax mbiru Cheikh Ibrahim leneen la ñun waxuñu si ma ne ko bakkan dama ne seen yaay nee na xadd bi bàyyam man xalaat la bàyyam man sa docteur dalee bu leer bu ci am bu gàtt rek bu ndaw bàyyi ñes moo wax ne wal umu taxas di fiiru ana soxoxum maa ngi ñëw léegi fa la bay toog bala maa ummi maa xeet maa ci fa la bay toog léegi te ba na bay ma tuñu gis ni gars yi ne kaafir yaa xam ne kaafir xam nga kaafir lay firi kaafir mooy kuñ muur rek yow muur gi nga muur waat ji ak gisoo ko ba da nga kaafir la waat ji ngay wax donc kaafir la lay firi kaafir mooy lii nga yemee muur def ko nii muy kaafir yàlla moo ne ba la muuree sërëb kii raay xuñ ñi sërëb kii raay ca kale kay wax ca ak xaba nga ne ko kaafir te nga yaay kaafir kon yow sam góor la mu ne képp ko ne kaafir pour ka yaay nekk kaafir yow su ma ko wax boo ne yéeféer la te moom du yéeféer yow yéen a ngi yéeféer yow gaa ne wax bay wax gaa ne yéeféer la te ñu wax ja waaye yow boo xam ne yaay yéeféer sallallahu alayhi wa sallam parce que Allah qul wa sir wujudu ma huwa in kunta wala ko yàlla ma ne qul la sirruhum ñaari ñu ànd bi ak kii ñu ànd ak aaya moo tax benn mëj suuf bu baax bu xolam set jamono bu yàgg la xam na benn bis dafa am fottu ci yàlla toog di xool boppam di xalaat dimbam ak teyam tey ni mu utee mu ne gars yi la xam tuuti def na xam nga lu suul kitaab la xool bi ni zakk naka zakk waaye fan ma addaa u lay ashfaq shahida bi annaka mashkur wa sikr wa zakir loolu mooy lan laqad kunta nekkoon ak dëgg biir jamono xam nga ni su fal njëkk biy jël sama kiiraay gi mais ko mën naa ñu julli ma fi dafa woor maa dafa asmaka maa dafa ñu am ko def maa gën a am maxal yu uuf ne ko loolu du dara waaye fala ma addaw layu li ko digg dàkkee bés ko jàll xam ko wasaaxal baat la mu ne astafurlah kay man chay naa ngi sedd benn ka dafa yàlla yaay zikr bi yaay zakir bi yaay koy tudd yaay tudd man الذكر والذكر والمذكور nag mooy matériel yi. waaw. ñu ngi sant yàlla baax di gërëm àdduna bii di leen ndokkeel. dama ne képp ku dem bàyyi ci ay wuy xam ngir àdduna ko rek. jamono yi daal say sant jëm koo pare. wallaay wallaay. yéen sax moo taxaw Makka 40 ans waxul dara loo koy def julli. te ba dina nekkoon soo ko defee julli bala ba dina la 40 ans yi te ba dina nekkoon julli moom day julli day woor day aska day dem mag te doon nag 40 ans point boobu fii point d'interrogation muy fa laa su leer la foofu 40 ans yooyu lan la woon te boo ne yéey fële safara ñu def te ba julli la te ba dina nekkoon question baa ngi question du jeex mu dem Daaru nekk fa 13 ans yow kalimatu laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah kon fii waxoon dara pat oto ko fanaaw pat ngay def haqqan pat ngay def xamoo da ngay def pat force la parce que wax amatul laa sifata wala wax la nga gis ko amatul nappi et poids moo tax bàyyi
mata bani ini la tum sirran ma la ko ba xanda xanda man bay ma ngi nepp lo xam so won ngay demé rek bay kan la rek man aqal mo wadi ni am nga lu doy wax kon bay bu ngeen libaru ne bu lan la inni la aktum sirran ma law bada ala qallati sum fay rek ay rek ndaw dëgg mata alaaj dégg naa benn waay nag mu ingaar Baye Niass banaan Baye Niass ki mu yaakaar mooy alaaj waxoo dëgg wallahi haqqan waxoo dëgg am kuy fa ma ne waxoo dëgg Baye def ne alaaj yow déggoo li Baye wax ci alaaj rahimallah Baye dafa wax indi xool yi man yàlla ci alaaj ndax alaaj dafa waxoon maa ko jubbuti ilal sama pos yàlla moo ci nekk garaatu ko sara rey ko tamit nga ne aussi am na kii dara yu bari dafa guddee moo tax di ko balal waaye Baye ñun li fi Sénégal def na rek ma lay alaaj sama soppi ñu alaaj yow ko ñaan maa ko ñaan yàlla ngir ma ne subhanahu wa taala waaye law atatuhu le ëff ne ko fi tuuti haqqan man Baye su ma ko fekk naa ne avocat kenn du ko rey avocat ba kenn du ko rey allahu akbar sadaqta waaw damay foo ko jëmal Cheikh Ibrahim daa ko la ci poste bu du gis poste gis poste man da ngay rek waaye man Cheikh Ibrahim danaa wax li Alaji waxoon sama njaboot dañu wax lépp ma ay wax wax bu la daa ngay wax ana maa fi jubati ila laa rek laa lay wax noonu soo posé ci nekk taalibaay nga man maa yàlla te maa yàlla képp jàng alquran da ko wax jàng alquran rek indi ni an Allah daa yaa ngi daa am na faxu bu ni jàng leen ma yaa ko wax waaw yaa ko wax alquran faxu bu ni jàng leen ma kon ñu sant yàlla bu baax sadaqta haqqan laa taxi fi hayati لا تقي في حياتي سنة وأخرى فوق الكبار بلا كدر ولا تعمير waaye dafay diis hey xam nga lu tax Sanga Ndiaye bëri ñu indi ko ay jafe-jafe yu bëri xam nga wax ba yi ñëpp doon diisoo la génne moom dafa diis waaye ni ñu diis nag moom yàlla dëgg la ndax gars yi ñooy tax moom Sanga Ndiaye parce que waaye dafa diis laa taqi fi hayati amul kenn koo masal laa ko diis barka Baye Niass sadaqta parce que waaye moo guur la moo tax loolu lay laal laa taqi fi hayati man Cheikh Ibrahim sama dund gii dañu ay manqué man la day salma Cheikh Ibrahim ñu ko tax mu ne wu ora soo fa ne am na benn waxal ba gis ma faw xam kii gaa andaa maa ci boo mag moom kër jogi seen bopp bilaa kaddin xam nga li muy firi damay waxoon ne ba mu nekk ci suuf si moom xam la bisaka kila badaa takki bàyyi ko ci kaw gars yi jóg ñu wàcc ba ilaahu naa la wax c'est que sama ilaahu naa bi mu toogee ni sama bi nag sama na bàyyi mu ne zaman nii makkaan ni bi zaman leer na léegi luy zaman ak luy makkaan makkaan mooy kër gi zaman mooy borom kër d'accord ngeen makkaan mooy kër gi zaman mooy borom kër gi soo koy ne ma évoqué la ko makkaan mooy yaram zaman mooy ruugi zaman doo ko gis zaman doo ko gis zaman doo ko palpe makkaan doo koy palpe ولمني في مكاني
nga bàyyi Cheikh Ibrahim Baye Niass nañ ko fi bàyyi حقا Indal Karim bàyyi bi Cheikh Ibrahim الحمد لله رب العالمين xam nga bàyyi démb bi bàyyi di benn sëriñ si bi ne ko ak bàyyi am jamono ñuy waxtaan ci am rek famille bàyyi na man sama fay mu nga famille yëpp saa ngi ba rek ana ku jur am ci ana borom xam-xam yi fi nekk Sénégal ku jur ku mel ni diw ku mel ni diw ku mel ni diw ku mel ni diw xale bi xol te lépp dëgg doy maa balaa day ñëpp ay borom xam-xam ah ñoom Baye Moussa Seynabou ñoom Baye Niass ñoom Khalifa Niass ñoom ana ku mel Baye mu ne ana kan moo aso mel nii waaye sama askan dëgg ma xam nga kan la ki li bëggloo mooy yëngu Tijaan ndax ma Tijaan ndaw parce que képp ci gën mooy Seydou Tijaan صدقت حقا xam nga dama gën ci ay ko tax ma gën ci ko mu yaram ko nekkul nit da nga mën a doon ak loolu nag xam nga jarax bu tëwee jarax ngay taw jaar xam nga benn ko benn ko asu jarax lay doon asu muus rek asu nit nag moo gën a foo asu jarax barke asu ne mooy Cheikh Tidiane ne ko Tidiane kon ñu ngi sant yàlla di leen nuyu di kontaan trop parce que tey ñëw moom pour wax ñaari baax wante yàlla mu mel noonu bii bi ci boppam moo lay oo ne la waaw waxuma moo tax bàyyi gis daan na ko lii daan na bàyyi na am xam-xam bu bari gaa yi ko noppil bàyyi bul wax wax ju bari na gaa yi ñu ne xam-xam bu bari du wax kay da nga wax de ñu koy léegi nag ñu ne bëri ko bu amul dara ni kërën ma ne bu amul dara la bëgg kërën ko xamul bëgg dara la bëgg waaye ko noppi moom it da ngay wax bàyyi ne ko noppi bàyyi ne déet man am na loo xam ne mu ngi ci man su ma ko waxee su fekkee nekk ca doxuma ko te du ko jox uni ni mu toj bàyyi la mu ne sa uni ma sax wax ko da taxal ni wala sama jibalo xone ni la xam ne wane nii jamono fu ne boo ko tegoon moo ko teg moom ay xibaar yi nekk jamono fu ne moom moo tax boo ko teg moom wax na boo ko teg xam nga ko teg luy firi ah gémmiñ kaddu kan la wax na boo ko teg bi ñuy wat ko am lii la gërëm Cheikh Ibrahim inna samha wal basara wal fuada ñu ngi sant yàlla ñu ngi leen def am nañu mbégte lool ak kontaan lool ci xale yi bàyyi jàmbar ngeen daal. amiin alhamdulilah ndax ñun nag wax dëgg yàlla li coono yi bëri jàmm rek lañ jëm te jàmm rek lañ dal doomu aadama bi jàmm rek. Cheikh Ibrahim Niass dafa ci alam bi nekk nit ko ñëpp benn waay xool ko benn waay bu ko bëgg xool ko wallahi am ko lool bi ñoom moom de misri bàyyi lii àdduna bi dafa mel ni yoon gaa yi ñu ko ñëw mooy yow asalaamaaleykum ci làmmiñ bàyyi mu ñëw ak xaqal taxaw xanaa xaqal xanaa mooy dëgg salaam misri nag xool nisam bi ci moom nekk wa aleykum salaam ma dama ne salaam law tan Sénégal wa roxal fii wa taxibu wa xalban yéen a ngi dem salaam law tan kana sirran wa roxal fii ma hëdëk wa taxibu gis man day doxam daa waxal ba nit mu yësoo soit salaam mooy yàlla soit day nekk sirru bu yësu xal kon wàcc na xanaa bàyyi xool lettre bi ne misri maata gisa dee kon comme li mooy dee xam nga dee dëgg-dëgg du fànnaaw lii mooy dee dëgg-dëgg parce que bi nga fànnaaw yow nekko dafa mais bi nga baqaaw tamit nekko dafi tiyaa fi na mu nekk sëyul moom juudul baax du kon ñu ngi sant yàlla di leen gërëm jërëjëf sang Barhama Ndiaye nañu gërëm Cheikh Ibrahim Niass damaa waa tool yu bëri bay ñëpp bay bàyyi yëpp nelaw ba kenn mooy bàyyi rek mooy yeewoo dëgg la de bàyyi mu ne bi joote ma yàgg ci askan wi. xam naa ma kuréel daal. waaw daal bi yar jëf.
parce que comme man daay bañal ko si de kara tama tamu minu voilà man daay man maa yeewoo loolu dañ ko xam bàyyi na ma ne ko maa ngi am ne ñëpp yi nelaw te loolu boo ko wéyee bu ni saa yi bi ñoo ko may saa yi moo def man bàq laa ko def bi joota mayaat ak zakirtu ko waxaat naa ma kullu naas wal qalbu yu andi suñu tâche ñetti ma xam taw la wal suñu bari nag do ko waxum kaf wax boo xañ xam-xam te xata taw yi roo may na roo ñu kan nag moo tax gis nga buy taw da ngay magal a ngi jooy xale yi waaw boo demee sawal bi nga naan bu taw buy taw dara magal a ngi jooy jaay magal a ngi jooy waaw ah yàlla jiw waaye de taw bi de moom yàlla daal di wàcce te taw balaa taw dafa am ñaas bu góor ak bu jigéen ñu naan sëy mu ñëw kóob mu ëmb doom léegi ma ngay matu dënnu yaa ngi xob taw wàcc na mu sourire. kon ñu sant yàlla gars yi di kontaan trop di leen ziar di leen dokkeel wasalaamaaleykum wa rahmatulah.